الحمد لله الذي يصلي على النبي منتقى المصلي الحمد لله الذي يصلي ظاهره المصلح للأعمال والباطن المصلح للأحوال فأول باسم تفقه النوع والثاني عنه بتصوف النوع ثم تقديم الفتى الفقه على تصوف وجوبه قد انجلى فمن إلى إخلال الأول انتمى هلك في الدنيا بحكم العلماء ومن يكن بالثاني ذا إخلال يهلك غدا بحكم ذي الجلال فواجب على العباد طرا جمعهما لكي ينالوا الأجر waxna ne xam-xam ñaari xaaji xam-xam mo am xam-xam bi fess muy xam-xamu zahir ak xam-xam boo xam ne xam-xamu baatin lañ koy tuddee ñenn ñi di ko tuddee xam-xamu xaqiqa ñenn ñi di ko tuddee yeneen i tur lu mën a xew sëñ bi wax ne xam-xam bu njëkk bi nga xam ne mooy xam-xamu zahir mooy yéwénal cër yi ak seeni jëf ak seeni atte mboolem jëfi cër yi ak seeni atte xam-xam boobu moo koy lijjanti mooy xam-xamu fiq jëfi xol yi nag ak lu aju ci jàngoro xol yeeg yi ci aju yooyu xam-xamu baatin bii moo koy lijjanti muy xam-xamu tasawuf sëñ bi wax ne kenn ku ne war naa jiital fiq doo ko jaar rek nag jàng tasawuf ndax ñaar yooyu benn mënu ci ñàkk soo doyadalee xam-xamu fiq fii ci adduna moom la la borom xam-xam yi atte teg la ay daan boo doyadalee nag xam-xamu tasawuf ëllëg ca ngay sànku ndax faw nga dundaale ay jàngoro xol yoo xam ni waa tasawuf rek ñoo xam sew-sew yooyu kon loolu mënoon nañ ko misaal mu leer ci booy julli sëgg beeg siggi beeg sujjóot beeg yi ngay wax loolu mooy fiq waaye nag xol ba ndax ngistal ngay jullee wala boog yàlla kese tax ngay julli wala ndax am nga pas-pas boo xam ne pas-pas bu baaxul la loolee mooy mbirum tasawuf xam ngeen ni tasawuf it rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale moo dem yi ciy wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngaloon ko saxaaba ya ibnu xaldun ci muqaddima bi gàttal na ko wax ne yoonu gaa ñii de ca la salaful umma nekkoon ak saxaaba ya ak taabi'un yi ca lañ nekkoon mooy yoonu waa tasawuf ca la saxaaba ya nekkoon ak taabi'un yi wax nag ne ginnaaw bi wax ne sax cosaanul yoon wi du dara muy al uquufu ala al ibada wal inqitaau ila allahi taala wal iraadu an zuxrufi dunya wa zinatiha wa zuhdu fi ma yuqbilu alayhi aljumhuru min laddatin wa maalin wa jah wal infiraadu an alxalqi fi lxalwati lil ibada dafa wax ne tasawuf du dara lu may sax ci jaamu yàlla ak dogu ci wuti sa borom tabaraka wa taala dëddu nag xoy-xoy adduna yi dëddu itam li nga xam ne moom la nit ñi dëgmal muy alal ak daraja ak adduna teew nga wéet ak sa borom ngay wéet ak sa borom ci di ko jaamu di ko bàyyi xel ci lépp nee na loolu rek mooy tasawuf loolu nag dafa wax ne moom Ibnu Xaldun dafa wax ne ñépp a ci nekkoon ca saxaaba ya bi nga xamee ne buur yi al mulkul adud tàmbali na te mooy ñi nga xam ne nguur lañ doon dund rek yàlla dogal booba adduna ubbiku ci ñoom alal ji bari xéewal yi bari ñu bari nag ci nit ñi dëgmal adduna boobee nee na ña des ca la saxaaba yee bàyyi woon ñooñu la ñu tuddee as suufiya wal mutasawifa loolu wax ju leer la joo xam ne doy na ci leeral cosaanu tasawuf gis ngeen ne te Ibnu Xaldun dafa wax ne ci xarnu ñaareel bi la loolu xew te ci xarnu ñaareel boobu lañ gis ñu tàmbali tudde ay nit ay mutasawif ak suufi ak yu demee noonu gis nañ Sufyaanu Thawri génn àdduna ci atum téeméer ak juróom benn fukk ak benn wax na ne lawla abu haasimin suufi maa araftu daqaiq arriya loolu mi ngi ci allumma mi ngi ci fatawa alxadithiya bu ibnu xajar al haythami mi ngi ci sifatu safwa bu ibnu xajar ibnul jawzi bokk ibnul jawzi gis nañ ku mel ne xasanul basri
génn àdduna ci atum téeméer ak fukk mu wax ne raaytu suufiyan fi lmataaf fa aataytuhu shay'an fa qaala ma'i arbaatu dawaaniqa takfiini nga xam ne ab suufi nee na moom laa dajal ca fa ñuy wëre kaaba ga ma war koo jox am lu ma ko bëgg a jox mu ne ma li ma yor doy na ma nu ngu tëjël li ma koy jox loolu ñu ngi ci al-lumma nekk ci fatawal xadis ya bu Haythami ak yeneen ak yeneen am na kenn ci ulamaul xadis Musaawirul Warraq génn àdduna ci atum téeméer ak juróom fukk kooku gis nañ ci wayam muy wax tasawafa kay yuqaala lahu aminu wa ma yaani tasawufa wal amaana walam yurid il ilaha bihi walakin arada bihi tariqa ila alxiyaana nga xam ne kon tur bi rek ci xarnu ñaareel bi foofee lañ ko tàmbalee tuddee ña desoon ca la saxaaba ya bàyyi woon ak taabiroon ya ak ñi dëggaloon mu am ay cosaan yi mooy ci gàttal sëriñ bi wayal nañu ko mboolem borom xam-xami tasawuf yi lañ déppoo ne mooy cosaani tasawuf sëñ bi leeral nañu ko ci bayit yu gàtt wax na ne fa li tasawufi usulun tu'rafu tis'ata ashyaa la daa man ya'rifu awwaluha talaazumul kitaabi wa sunnatil muxtaari bis-sawaabi wa tarku lahwaa'i wa tarkul bidaa'i kadaaka tabjiilu shuyuuxil xushaa'i ru'yatu a'daalin li kullil xalqi idaamatul wirdi li wajhil haqqi wa udda minha tarku jumlatir ruxas wa tarku ta'wiilin fadaa zarruqu nas mooy juróom-ñeent la ba ca jëkk ci cosaan yi principe yi tasawuf mooy taqoog alquran ak taqoog sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ca wér ak moytu topp bànneex moytu bidaa wormaal sëriñ si ragal yàlla kenn ku ne ci mbindeef itam nga gisal ko ngànt dogal ko ngànt xam ne ñëpp ñi ngi ci machia sunu borom xabdati rahman la ko suñ duwaa waxe sax ca masalikul jinaan boole koog di saxal wérd te moytu nag di topp yi yomb ci diine nee na loolu ak moytu tawil nee na loolu mooy usulu tasawuf ni ko Cheikh Zarruq Ahmad Zarruq waxe indiwaat na ko feneen wax ne inna usulal qawmi sab'atun tura atxafana bi kulliha rabbul wara al i'tisaamu bi kitaabillahi wal iqtidaau bi rasulillahi aklul xalaali wajtinaabul maasiya xaamisuha kaful ada fal takfiya saadisuha al adaau lil xuquqi wa tawbatu min jumlatil xuquqi wax na ko feneen dafa wax ne juróom-ñaar la te loolu mooy li imaamu Sha'raani wax mooy mooy ci téereb yàlla bi roy ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di jëfandikoo lu lew moytu mooy yàlla fegu ci bépp lor bañ a lor kenn ci mbindeef yi tey xàq yi nga amee kenn ku ne nga jox ko ba mat sëkk tàmbalee ko ci sa boroom yonente bi sëriñ bi say wayjur mbokk yi nga dëkkandoo yi ñoo ñëpp xàq ji nga leen amee nga jox leen ko ba mat sëkk ak saxoo tuub loolu wax yooyu mooy usulu tasawuf teewul it borom xam-xami tasawuf yi wax na ni am nay ponk yoo xam ne moo ko téye ay keno yi Sëñ Tuubaa wax na ne juróom-ñaar la ba tey arkaanuhu naarifu minha sab'a sumtan wa juu'an wa ijtinaabal bid'a wa tawbatan wa sahran wa uzla summa istiqaamatan fa ni'mat xasla wa zaada shaykhuna al-Yadaali thaamina taqwa al-ilaahi zaahiran wa baatina wax na ne juróom-ñaari ponk la am moom tasawuf keno yoo xam ne ci lay taxaw la ci jëkk mooy fonk néewal ay wax ci lu amul njariñ rawatina noppi rek ci lépp lu amul njariñ ak ñimeeb xiif ak moytu bidaa ak saxoo tuub ak di dundal guddi ci xiyaamul layl ak di beru ngir jaamu yàlla ak sax ci istiqaama mooy ne cocc ci yoon wi nga xam ne mooy asiraatul mustaqim boole ca nag ragal yàlla ci lu fés ak ci lu nëbb kon loolu ci gàttal mën nañ cee xamee lan mooy tasawuf ab xaaj la boo xam ni ku ko génne ci lislaam génne nga jawharul islaam ak lubbu dégg nga asharia al mutahara bu ko defee jihaad itam ñu ñëw ci jihaadu nafsi mooy lan jihaadu nafsi moom it alquran moo ko jàngale rasulullah sallallahu alayhi wa sallam itam daa ci yar
saxaaba yi nga xam ne moom la àndaloon. loolu mën nañ ko dégg ci li alquran wax ne wa jahidu fillahi xaqa jihaadihi al jihaadu fillahi bokkut ak jihaadu qitaal ak lu mel ne walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana aay yi nga xam ne day wax ci jihaad fillah nga xam ne ba muy wàcc booba jihaadu qitaal tàmbaleegul ay yooyu yëpp jihaadu nafs ak jihaadu fillahi te mooy mujahada bii ñuy wax rek ak taskiyatu nafsi moom lay jàngale. xam ngeen ne xool ni ko rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxee dafay taq di def ay gàkk yoo xam ne mooy yàlla yi ñoo ko ciy dugal gàkk yooyee nag jaamu yàlla yi ñoo koy far ni ngay fexee nag ba sa bakkan sell ba dara lu baaxul du ca tàbbi ci xol bi loolee mooy gàttalu taskiya. rasulullah sallallahu alayhi wasallam àgg na ci wax ne al mujahidu man jahada nafsahu lillahi xadis bi imaam ahmad nettali ak imaamu tirmisi ak ñeneen wax ne jihaad dëgg ki koy def mooy jihaadu nafs kii xeex ak bakkanam mënul jihaadu qitaal mënta xeex ak noonu yàlla yi ci bu jotee. taskiya kon di lu mënta ñàkk ci diine. xam ngeen ne cër yii nu am cër bu ci ne moo xam loxo la wala làmmiñ wala bët wala nopp yooyu yëpp daa am lu ñuy dugal ci xol bi lu ci tàbbi rek day dem ca xol ba. bu dee lu bon day lëndëmal xol bi bu dee lu baax day leeral xol bi. xam ngeen ne itam ci xol la yenn jikko yi di bóof lu mel ne rëy ngistal gaaw a mer yooyu itam ci xol lay nett dañ ko war a soppi fexe ba xol bi di dund woyof ak sellal ak lewet ak yi ni demee. moo tax taskiya mën na ñàkk ci doomu aadama. léegi nag borom xam-xam yi tasawuf yi ñoom dañoo dëppoo ci ne faw nga wut ko la ko def faw nga wut sëriñ boo xam ni moo lay tërbiya ruuxiya. ndax bu dee yow kese yaa sa bakkan boo muytul sa bakkan dana la yóbbu ca la ko neex moom. sëriñ nag boo xam ne jaar na ci yoon wi ba xam pakk yi boo àndeek moom dana la jàngal yoon wi ngay mucce ci pakk yooyu xamal la itam ni ngay def ba sa bakkan sell ba nga nekk jëmb ji nga xam ne moom la suñu borom bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon ko. loolu mooy taskiya. rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy sëriñu tarbiya bi njëkk mooy al muzakki al a'zam te loolu leer na naññ ci li suñu borom wax ne huwa alladi ba'atha fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. foofu dañ fiy dégg ne taskiya ak jàngale bokkuñu. taalimul kitaabi wal hikma bokkut ak taskiya ñaar la yoo xam ne bokkuñu. kon li koy firndeel rek mooy nit ki mën naa xam mbir te du ko dund. mën ngaa xam aaya yi rot ci dëddu ak ahadis yi rot ci dëddu ak la ca mag ña wax mag ñu baax ña waaye dund ak dëddu nag bokkut ak loolu. dund dëddu nag ñi ko def ñoo mën a jàngale dëgg fi ngay jaar ba yow ba dëddu. li lay xamal ne taskiya mënta ñàkk mooy te lu am solo la mooy Seydina Ibrahim alayhi salaam moo ñaanoon yàlla yabalal waa këram ak njabootam ak nit ñi rek yónnante boo xam ne da leen di jàngal di leen taskiya. ba mu koy ñaan nag taskiya la mujje wax ne rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa yuzakkihim la mujje waaye suñu borom bi mu nangoo ñaan gi taskiya moom la jiital. laqad manna allahu ala almuminina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim doo ko wax ne wa yuallimuhum alkitaba wal hikma te fi mu ko wax fépp ci alquran noonu la huwa alladi ba'atha fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. moo tax taskiya sellal bakkan defar bakkan raxas xol loolu mënta ñàkk moom ci doomu aadama. lu ko mooy ay jàngoro dëkke ko yoo xam ni mën na ko yóbbu fu ne ëllëg yowmal xiyaam. moo tax borom xam-xam tasawuf fi ñoom ñoo xam bakkan ak nan nañu jaar ak moom. boo ko jéemee jàng ci ñeneen doo dem. nit tasawuf yi dañ lay ràññee ne la bakkan yi ay xeet la. am na bakkan bu ñu tuddal ammaara bi suu te loolu ñu ngi ko batloo ci alxuraan inna nafsa la ammaaratum bi suu wax la ne la loolu bakkan boobu dafa am ay melo ak nu ñu koy xàmmee. foo fekk borom day nay day xër day bari ay mébét day topp bànneex day rëy day iñaan day sàggan ci tudd yàlla day gaaw a mer
yooyu mooy meloy al amaara bi suu nafsul amaara bi suu waaye nit ki bu farloo ci lu baax ak ci tudd yàlla bu bari ak ci di xeex ak jihaad ak bakkanam dana mujj dem ci an nafsul lawaama itam lépp ci alxuraan lañ ko bandaloo wala aqsimu bi nafsil lawaama mi ngi ci alxuraan mooy bakkan boo xam ne da lay yedd boo defee lu bon wala nga nar caa jëm bu di la yedd di la jëme ci xalaat melooy borom bakkan boobu day jëm ci xalaat ak léeg-léeg itam mu naw jëfam léeg-léeg itam mu bari lu muy diingat nit ñi lu waay wax lu dul noonu mu gaaw laa critiquer gaaw laa diingat waaye ngis talit al riyaawul xafi da ko yomb ak xubbu suhra bëgg a siiw loolu it ñoom wax nañ ne boo góorgóorloo da nga ko weesu dem ci an nafsu al mulhama wa nafsi wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha ñu ne la kookit am nay meloon nu ñu koy xàmmee mooy day tabe day doylu day fonk xam-xam te am xam-xam itam di ku woyof di ku mën a muñ day doon ku lewet ku mën a gàddu ay coona ak day mën a gàddu ay coona day mën a gàddu itam lor duñ koy lor day mën a jéggale kum dendalit da lay suuf ci bëgg nga baax lu waay am ngànt it da koy nangu lu waay defit du la ko jàppe waaye da lay nangul sa ngànt day gisit na yàlla moo téye ci nosu mbindeef yépp loolu lay gis loolu lay teg bëtam shuhudu anna allaha axidu bi naasiyati kulli dabba loolu da koy dund moom di ko gis bu wér moo tax day bari lu muy jooy ak shawqu ilallah ak xalaq iraada anil xalq du bëgg a nekk ci nit ñi day bëgg a wéet yàlla kese moo koy ñor moom lay gëstu mooy doon yitteem mooy doon waxtaanam léeg-léeg mu tiit léeg-léeg mu yaakaar mu am yaakaar loolu it loolu lañu tuddee tanwin foofu ak yeneen yoo xam ne borom xam-xam it su wax nañ loolu it nit ki dañuy wax ne bu àggee foofu faw mu wutib sëriñ bu ko amul du mën a continuer ñoom loolu lañ wax boo amee sëriñ nag boo wéy nag da nga àgg ci an nafsul mutmainna yaa ayyatuha nafsul mutmainna mooy borom bakkan bi nga xam ne foofee dañ koy boole ci ahlu tariq mu doon ab suufi nag saña askanu ci ñi ñuy wax ahlu at tasawuf doon suufi bu wér jóge ci mutasawif nekk suufi foofee day jóge ci tanwin ba ma waxoon ñëw ci tamkiin nag borom it bokk na ci meloom day aju ci yàlla yàlla da koy ñorin woo xam ne day yéemu day tar lool waaye foofu ñoom dañuy wax ne ku dul saalik boo xam ne sóobu na jaare ko ci nit tasawuf yi moom mënta àgg foofu dëgg-dëgg kooku it bu góorgóorloo mën a àgg ci an nafsu raadiya irji'i ila rabbiki raadiyatan mardiya borom day ku gërëm lay doon lépp day gërëm lépp lu yàlla dogal rek da koy neex di dund ak cant ak yeneen i melo yu bare bari yoo xam ne wax nañ ko ci doog a dem ci an nafsul mardiya irji'i ila rabbiki raadiyatan mardiya borom foo ko fekk moom day nangul ñëpp du diingat kenn lu waay defit day xam ne yàlla mooy jëf ci nit ñi moo tax day nangul ngànt ñëpp foofee nag ci la ñuy dugge an nafsul kaamila te mooy fadxuli fii ibaadi wadxuli jannati borom bakkan boobu nag mooy al qutbaaniya kon ngeen gis ne mutasawwifa yi teg nañ anam bu ñuy nattee doxub nit ñi dox bi doxub xol la daay wax ne suñu borom wax ne fa firru ilallah na ngeen daw wuti yàlla waaye dox boobu ñuy dox wuti yàlla doxub xol la boo xam ni dafa am ay melo ak i anam ñoom mutasawwifa yu ñu koy natte foo toll dañ xam ne yow bërëb sàngam nga toll te lii tax nga weesu ko nangam ak nangam moo tax kon ab sëriñ di lu ci mënta ñàkk ci defar bakkan ak sellal ko ak dox jëm ca yàlla loolu it lu am gis lay la ci alxuraan gis nañ sayyidina Xudar keroog bi sayyidina Muusa alayhi salaam ñëwee ci moom di bi yonent da ko wax ne ko hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushdan ndax mën naa la topp di sab taalibe nga jàngal ma ci li la yàlla jàngal te mooy rusd bu leen fàtte ne rusd mooy murshid mooy sëriñu tarbiya moom la suñu borom wax ne wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida
Seydina Xudar ne ko innaka lan tastatia ma'i sabran yow mënuñoo ànd wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi xubran mooy yow li may def doo ko xam te man ku ma àndal du ma nangu ngay laaj mbaa ngay wax. Seydina Moussa nangu lépp sa tajiduni insha allahu sabiran wala aasi laka amran du ma la mooy loolu mooy jébbal naa la sa bopp loo ma digal ma def ko loo ma tere ma bàyyi ko rek. Xudar Seydina Xudar ne ko fa in ittabaatani fala tusalanni an shay'in hatta uhdita laka minhu dikran bu ñu àndee bul laaj bul jéem a yëngal dara toogal rek lu ma la def loo nga def foofu mooy aslu dégg nga mbir mu ne ba ci jàng alxuraan képp koo xam ni bëgg ngaa jël kaamil bi rek di jàng alxuraan da nga tëlee àgg ca na ko yonent bi alayhi salaam doon jàngalee moom ahkaamu tajwid faw nga am sëriñ ci loolu mbir mu ne ba ci métier yi rek faw ku ciy jëfandikoo lenn faw mu am ab sëriñ ca loolee boo bëggoon dugg ci ministre wala ngay yett wala ngay tëgg faw nga am ca ku la ko jàngal boo xëy rek ubbi sa atelier di ci doxal moo tax sëriñ mënta ñàkk am ci saa lu bari itam loo xam ni indi woon nañ ci ay yu bari yu ko mën a balloo wattabi sabila man anaba ilay arrahmanu fas'al bihi xabiran wala yunabbi'uka mithlu xabir suñu borom wax na ci lu bëree bëri xadis yoon tamit itam yu bëree bëri rot na ci indi woon nañ ci lu bëri itam waaye dañ koy tënk mën nañ ci indi rek xadisu sayidna Xandala bi imaamu Muslim yaakaar naa nett li xadis bu wér bu amul sikk nga xam ne ca mujj ga Xandala dafa wax ne si yonte bi ne ko bu ñu nekkee fi yow dañuy yëg boo xam ni boo xam ni doy na waaw waaye nag bu ñu génnee dem ca kër ga jaxasoog njaboot ga yëg boobee dootuñu ko yëg Seydina Muhammad ne ko walladi nafsi bi yadihi law taduumuuna ala ma takunuuna indi wa fi dikri la saafahatkum almalaikatu ala furushikum wa fi turuqikum walakin yaa Xandala saatan wa saa ñetti yoon la ko wax ne ko bu ngeen nekkee fi man xaal bi ngeen di am bu ngeen ci doon sax malaayka yi danañ saafaxante ak yéen diggu bëccëg ci seen kawe lal xaal boobu it mën ngeen ko amee ci zikr waaye nag adduna mooy da ngay loolu mënta sax xaal boobu mënta sax moo tax da ngay nekk fi man léeg-léeg nga dem ci kër gi itam saxoon rek soxna moo tax ku mel ne Sëñ Tuubaa tënk ko ci ne wa man yurid li rabbihi l wusula fal yabgi qabla sayrihi dalila képp koo xam ne bëgg na wusul ilallahi ak ci yàlla na wut dalil mooy sëriñ boo xam ne moo koy tegtal yoon sëriñ boobee nag wax nañ na muy mel duñ ca dugg ndax day gën a gudd wax nañ ci ay sart yoo xam ne mun cee ñàkk faw mu xam xam-xam yi diine yi xam sunu bo sell am tazkiyatu nafs ak mën a jihaad ak moom mu mel ne dañoo laaj sëñ bi ne ko nan la ñuy xamee sikki bakkan yi ba man ko saafara sëñ bi nañu am na ñetti bunt yoo ko mën a xamee ba ca njëkk mooy ànd ak sëriñ boo xam ne bu mën a laabire la te du la ñépp lu ci laabire la ci lenn saa yoo jàddee mu teg la ci yoon ñaareel ba mooy ànd ak xarit boo xam ne moom it du la ñooru ci genn wet saa yoo jàddee mu teg la ci yoon gis sikk su gis ci yow it wax la ko ngir nga saafara ko ñetteel ba mooy nee na jaxasoog ñi nga xam ne ay noon lañ ci yow ngir ñu dina xamal say sikk yow ngir nga mën koy fexe ba dañtalu ci sikk yooyu wastanfidan irfanaha ya saaxi bi suhbati almasayixi nusaaxi aw bi musaaxabati lasdiqaa'i aw almuxaalatati wal aadaai thumma addawaau jumlatan huwa arrujuu ila ilahina taala bil xusuu Sëñ Tuubaa nag wax ne am na saafara su gën a gaaw yooyu yëpp te mooy wéeru ci suñu borom tabaaraka wa taala dellu ci moom loolee moo gën ndax suñu borom moo la moom sa bakkan moom seytaane moom yilif boo dem li lay gàllankoor mën naa ci benn saa mu teqali la ak yooyu yëpp Sëñ Tuubaa wax na ne bakkan aw doxinam mooy day njëkk a bañ ak topp day taxaw ne du ma topp yàlla ngir bëggum nooflaay te noonu te sëñ bi nee na loolu mooy xajamal ubudiya soo góorgóorloo nag ba muy jaamu yàlla
mu fexe ba nga xajamal jaamu yàlla yi dugal ci ay sikk yooyee nag nee na mooy xajamal tawxiid soo góorgóorloo ba jéggi loolee itam mu fexe ba jaamu yàlla gi rëy ci yow nga jàpp ne def nga dara muy naw sa jëf ci la lay dugal te loolu mën naa yàq sa jëf yëpp. Sëñ Tuubaa moo tax mu wax ne ñett anam googu la bakkan di jaare yow. Sëñ Tuubaa daana wax ne bakkan manes na ko nooyal ba mu nooy nepp ci ñetti mbir mooy xañ ko bànneex yi mu bëgg sëf ko itam ci ay jaamu yàlla lu ko ëpp doole ñetteel ba mooy nga wéeru ci suñu borom tabaaraka wa taala bu leen fàtte ne lépp dox ci jëm ca yàlla sukkandiku la ci suñu borom boo bàyyee sukkandiku suñu borom sukkandiku ci leneen rek yëgal na yow doo dem fenn te da ngay dellu ginnaaw loolu sëñ bi waxoon ne wa minhu sidqul mar'i fil mujahada bil juu'i liqtinaasi xayril faida wa man'uha nafsa min alladati walshahawaati kullama awqaati bi xamli atqaali alibadaati kada sohbatu ahli alxayri min ajli ixtidaa wa akluna min atyabi alxalaali la shubhatin aw riban aw iskaali bokk na ci sëñ bi wax ne mën na laa dimbali ci mu nooy nepp mooy nga moytoo jëfandikoo lu xaraam li fee yaa ngi lekk riba ak lu léwul mënoo nooyal sa bakkanam faw dalay të sa bakkan bala nga koo daan dangaa moytoo lekk alal ju léwul ak ju amum lënt ñoom nag mu tasawi fa yëpp dëppoo nañ ci ne am na juróom-ñetti mbir yoo xam ni ci lañuy nooyale bakkan juróom-ñetti mbir yooyu ginnaaw waxtu wi jot nañu dama koy lim nii rek bañ a cee taxaw mooy noppi ak ñimeeb xiif ak di dundal guddi gi ci taxawi ay naafila ak ñimee wéet ngir jaamu yàlla ak bari la tudd yàlla ak sa xol nga di ko lëkkale ak sa xolub sëriñ taalibe bi li fekk sëriñam mi ngi rot ci xelam na xam ne sëriñ bi mi ngi koy tëbb mi ngi loolu moo tax faw rabtul xalbi bi cheikh ba ca topp mooy fexe bay dàq xalaat yi baaxul saa yu toqee sa xel lañ nga fexe ba dàq ko ba ca topp mooy tahaaratul baatin fexe ba sa biir sell ni sa biti ni nga koy sellale sa biti ni nga koy raxase di sangu noonu nga refe ko sa biir wa zayyinil baatina mawdia nadar ilahika loolu la Sëñ Tuubaa waxoon loolu it lu ci ne mënoon nañ cee taxaw waaye mel na ni waxtu wi dañoo dab kon dama ñëw rek ci wax ne sellal bakkan am na yu ci juddoo yoo xam ni dara ëpp ko solo nag ci adduna ak alaxira ba ca njëkk te loolu mën nañu ko jànge wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maan gadaqan yàlla boo góorgóorloo di jihaad ak sa bakkan bu yàggee dana la dimbali walladina jahadu fiina la nahdiyannahum subulana lam lay defal bokk na ca ci li nit yàlla yëpp dëppoo mooy sa bakkan dana defal mu sell set laab set wecc bu setee nag ci lay mën a xam màggug suñu borom bi ci lay mën a janloog taarug suñu borom bi ci lépp taar bu sell boobee nga xam ne mooy bu jiitu boobee nga xam ne mësu fee jóg loolu it mooy jur ak mucc ci alaxira mooy taxit nga mën a am ngërëmul yàlla subhanahu wa taala mooy taxit nga mën a am as-saada al abadiya bànneex bu sax dàkk ak texe ak adduna ak alaxira mooy taxit sa xol mën a leer ni ma ko waxee ba mën a janloog yennati secret yoo xam ne suñu borom nëbb na ko ñu bare kon loolu bokk na ci yi nga xam ne defar bakkan ak yeneen ñi seetlu googu seetlu rek ñoo mën a gis rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci lu ay nelaw gis nañ ne lu ëpp juróom fukk indoon naa ko ci ay nit ñoo xam ni gis nañ rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci lu ay nelaw ba ci sunu sëriñ sunu kilifa Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mi nga xam ne moom dafa wax ne daama rasulullahi nusba ayni ca Daksasin la ko waxoon ca Mauritanie mooy rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxtu ne mi ngi jàlloog moom alayhi salaatu wassalaam te loolu lu wér la lu ami ci islaam bëggoon na maa ñëw ci tarixa al muridiya ni mu jaareeg taalibe yi ba defar seen bakkan waaye mel na ne wax nañ ma waxtu wi jeex na damay tënk rek ci ne yoonu murid yoon la woo xam ni rawatina wirdu wi nga xam ne mooy wirdu Cheikh Ahmadou Bamba dafa nekk wirdu woo xam ni amul wu ko gën a gàtt silsila ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam
sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy sunu xalifa yàlla na ko yàlla yàggal te wéral moom ginnaaw da koo jëlee ci Cheikh Mouhamadul Basir mu jëlee ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mu jëlee ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu jëlee ci sunu borom tabaraka wa taala loolu silsila gën a ko gàtt ci kaw suuf te nit te suuf dañuy wax ne silsila lu mu gën a gàtt ci la leer gi ëpp ci la barke bi ëpp ci la kawe di gën a am li tax mu gaaw moom yoonu sëriñ bi ci defar nit ak teg ko ci istiqaama teg ko ci yoonu sellal ak njub gu mat sëkk mooy mboolem day tariqa jaamia boo xam ne dafa am efficacité ci loolu xëy na du ma ci mën a yaatu waaye sëñ bi wax ne suñu borom da koo jox munal ma jaamia loo xam ne nit yàlla yu bari soxla woon nañ ko te mooy tariqa yëpp ñu dajaleel ko ci benn tariqa mooy li wax ne hadihi tariqati wa fiha almau taraiqa alqawmi alladina jamaau loolu Cheikh Mouhamadou Bassir wax ne fa jamaa alkulla wa zaada wartaqa fa in axadta wirdahu axadta wirda aljamii laa taxaafu kabta Sëñ Tuubaa bu ma saa ñëw ci moom nag dana la jaarale ci ay jaar-jaar juróom ñaar yoo xam ne ci la daan tërbiyaa ñi mu àndal da lay jàngal xam-xam di la liggéeyloo ngir dindi ci yow tayal ak dindi ci yow rëy feral loola sa bakkan di la tuddloo yàlla tudd bu bari def ci yow it nga xam ne gënoo kenn te nit it du gën kenn lu may ci gën koo ragal yàlla ak gën koo jege yàlla ak gën koo bari xam-xam boole ca di làmboo teggin ci lépp ci wax ci jëf ci axwaal yëpp boole koog sëñ bi di leen dénk ay dénkaan yoo xam ni mooy leeral seen xol di ubbi seen xel di leen jàngal ay sew-sew ci diine loolu mooy gàttalu ni sëñ bi daa yare mbooleem ñi àndoon ak moom ku masaa jël wirdam bi itam tegoon na ci sàrt yoo xam ne dara gën koo gaaw ci tërbiye nit ak taskiye ko ndax bokk na ci sàrt yooyu la ca jiitu mooy jàng alquran mënu cee ñàkk boo jëlee wirdam faw nga jàng alquran faw nga xam say farata faw ngay fonk julli mbooloo di jullee ci mbooloo mi faw itam ngay def xiyaamul layli mooy di dundal guddi gi ni ñu koy defee ci koor rek noonu nga koy defee bu dul koor faw itam ngay ànd ak ahli taatillaahi moytu ahli maasiyatillaahi faw nga bàyyi kabair yépp boole ko def ko ci wax doom ak am ci isnu yooyu mooy suróoti al wird al maaxuud loolu sart yooyu doy na ci taskiya doomu aadama am na yoo xam ne ay usul la ci yoon bi yooyu mën naa ko lim rek ci bu gàtt te mooy ku ne xam ne ne jaamu yàlla la aslu la ci yoon bi ci tariqa muridiyya principe la ci bu dëgër ixlaas noonu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana dafa wax ne sax soo ma doon laaj lan la sëñ bi woote dem naan la ixlaas rek ca la woote jëm mooy sellal ci lépp ci say wax ci say jëf ci sa lépp yàlla kese tax looy jëf yàlla kese tax man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu loolu la sëñ bi wax idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmani dëddu àdduna ci usuli murid la bokk aslu la ci murid sëñ Tuubaa dara wax ne ku bëgg a agsi fi man da ngay jéggi àdduna doog maa gis àdduna li fi yaa ngi ci miir bi ma wër soo ko jéggee nag ci may doog gis loolu sëñ Tuubaa woyof lu itam ak bañ a gis dara ci sa bopp loolu it aslu la ci yoon bi di fàgg lu lew ak di dunde lu lew loolu it aslu la ci yoon bi cosaan la ci yoon bi li nga amit nga di ci génn di def ci yoonu yàlla loolu it cosaan la ci yoon bi xidma itam mooy koo mën a jariñ dara nga jariñ ko te doo ca sàkku ak pay wala ak cant wala ku ko xam mbaa ku ko gis loolu it aslu la ci yoon bi mooy xidma maa ngi jégg lu baax ci guddal gi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi muntaqa almusalli alhamdulillahi alladi yusalli